ne sama parti de képp koo xam ne sanctionné nga candidat bi ma teg jàppal ne parti bi bu ëllëgee yow yaa si génnee sa bopp mais man génnewuma la mais mu mel ni li nga xam ne moom la président Macky Sall waxoon ñun dañoo jàpp ne am na ñuy lëre président am na ñu jël rideau doxale ko ci diggante mook population bi loolu bi nga xam ne suñu bopp gisuñu suñu bopp ci côté parti bi ñun ki ñuy waxal waxuñu en tant que président de la République chef de parti dañuy wax en tant que chef de parti en tant que président Alliance pour la République en tant que président Benno Bokk Yaakaar moom la ñuy waxal pour wan ko ne ko parti bi liñ ciy dund ci ay jafe-jafe liñ ciy dund ci ay naqar yaakaar naa ne li ñu xam ne ni moom lañ mujj gis ko tey mooy golo day bay baabon di dunde li wér te wóor parti bi ni muy doxee su ko réglé wul na ko wér te wóor ne dina am mbetteel bu raw bi nga xam ne ni PDS amoon na ko en 2012. En tout cas ñu ngi demandé le président de la République man en tant que maire mu gëstuñu mu wax ak ñun ci nu mu gën a gaawee commune Bamba Thialène soxla nañ ko mu woo ñu wuyu ju ko waxtaan ak moom waaw parce que bépp démarche boo xam ne nii bépp démarche boo xam ne waroon nañ ko def nañ